lo xam ci wa télé bi ya ma téré siw siw men ah na ma siwal leg man ndax man mom xam nga rek bama juddo la siw mais dama bëgg ñu Italie lo ci xalat chocolat kan ci mala gala tamo aha nay ka chocolat kan ñu lepp dal mom dal Assalamualaikum ñong ngi fi ci Fano Metaw Rilga di def suñu micro territoire manam tay liñ fi indi moy laaj digënté ñi nekk Sénégal ak ñi nekk Italie loolu lañ ñëw pour wax ci kon nak ñu wéy def suñu micro territoire ñun yaama Téré Siw TV dañoo ñëwoon doon leen laaj ñi nekk Sénégal ci bëgg ñëw fi ci Italie loolu lay neexalal amna ñuy jaay sen ngor pare ni nak awa xara di len wax rek ñun dal ñi ngi fi ñi ngi ci jamm ñi ngi sant yalla ñi ngi sant yalla bu baax ñi ngi ci jamm waaw ku ci mëna ñëw rek te mu doon sa chance yalla lako yalla yombalal waaw wassalam wassalam yo yaay boy lool non lo ci xalat dama melé faatu faatu dañu am jafé jafé ak wax kon ñu gëna jall ci kaw xol nak su ñeneen yaay boy dinañ am leneen lu ñu ci sanil Assalamualaikum yaay bo ñoo lay nuyu man de lima jaaxal moy faati faati yi nekk Italy dañoo am jafé jafé wax ana top xamna rew mi metti na deureum biñu leen di may nañ ñukoy naaw te duñu ñaanal bu ko wéso mom dañu lu ci tek yok gor gor duñu ñaanal xeyal gu yok waaw dama melni yaay boy nak des fois ñi nekk Italy daam lu ñuy wax wa Sénégal bañuy bëgg ñew daam ben gonni guñ leen ni gonni bañuy bëgg ñew bu leen kenn gonni na fi dara nekk gisteen ak ñu gis ni dañoy daw guddi daw bëc ak lekk ñu naanu ñu sonu bay bëgga dé fi chaaxaan mom tok leen ci Sénégal yeen ak ci jamm ñun nak mom ñoo na ci dang dang ji wërna su kenn ñew yaa boy yo da amon lo ci sanni han ah kon ñu dem ci ki moy manam ndaw ña nekk Sénégal té bëgga ñew fi Europe bo leen doon xelal lan nga leen di xelal ñuma leen di xamal la leen ma Sénégal ku am métier dem tok ba amul jariñ doomu arame bu fekke yaangi dund ci kaw souf yalla mayla wer demal nga jangi metti nga liggey fi neexna neexul neexna ci ku am sens ku ñu jappale neexna ci ku amul sens mais mieux vaut la tok Sénégal liggey ta tok Sénégal liggey moy gis ci su ñep man mi lima baye Sénégal mo upp lima ñewé fi ndax man dama yoron sama atelier yor sama dita ñaari entreprise da yoron GE ak atelier di récupérer xaar di dajalé sa xaar mais dégg tukki motax mo tecc sama atelier ñew mais reccu na ndax sama matériel mo ma baye Sénégal kon ku yalla dimbali nga am métier togal Sénégal nga liggé man lool moy sama justice lool day yomb na yow mi nekk ci réew bi fi xam nga li fi nekk yow rek war nga leena mëna informer ndax di jël sa di dugg ci gal yi duggo ci gal mais gis nga ji dugg ci gal yi fi hein deng nga liñ la wax liñu dacc ci yoon bi kep ko xamni da nga jaar ci gal yi da ngay xar te duma ko conseiller sama dom duma ko conseiller sama rak duma ci jappalé kenn du kenn ko xam dama la ci jappalé rew mi gisatuma sax luma jaral man indi fi sama dom ndax nité ngi fi jël ab nationalité def ko ci posam def pass bu ñu ñibé Sénégal sax amuko nité ngi bi nak am wërseuk budul jeex ndax yalla yemalé wu waye kep ku gëm sa bop te tok Sénégal ce 3 millions 2 millions ya nga xam dang koy investir diko ñëwé fi so togué Sénégal gëm sa bop bo liggé yalla mëna la dimbal yalla mo yor ndimbal fi mo yor ndimbal fi ak seen yi nga xam dañu wara joggé Sénégal di ñëw té duñ ko tek ci yool lebu len di xamal moy manam dara jërul doomu adama muy sacrifier dundam di ñakal bopam fayda di ñakal bopam personnalité ci kanam ay nit ñu wéx ci kanam nit ku ñuur sax waxuma la nit ku wéx kon képp ko xam bëgg nga ñëw Europe nga tek ko ci yoon ñëw do risquer dara bo ñëw am say kéet mëna liggéey mëna am sa dignité parce que ñëw fi di talal loxo mom mën na ñakaté bo ñëwé ci gal yi bo ñëwé bo la gaay di jël ci déssa yow ya nga yërëmtal kon ya ngay wacce sa bop té doomu adama wutte wacce bopam ci kanam kenn légui liñ lay laaj moy ñe nek Sénégal te bëgg ñëw fi Italy lolé ni xélal yow xélal ah xana ku ci mëna ñëw rek ñëw ku ci mënta ñëw nga tok té it dérut dal manam di taylé sa bakkan wala saat lo xamni ñu manam ay sacrifice yu metti mo la ci fekk ndax bu la ci fekké rek ëlëk mën nga ko récc nit nak lu muy def lo xamni récc da ko ci fekk rek ñak ko defu ndey gën ci mom kon manam lu ci way di def dal nay doon lo xamni manam lu mën nek lay doon te ëlëk du ci amu recc xewal nak mom yalla ko mom gën xamul fan la comme ni ngi ko wax rek ko xamone fan la fu nek nga tok fa mu fekk la
waye ku nek da ngay lambatu nga ba xam fam yu nek ku nek dal fang ko yaakar yalla na fa nek te yalla ibil la fa xewal yu bari waye jiru dal manam kenn di ci def sacrifice yu metti muy ñi fi nek na xam na ñu fi nek ño xani bu ñewon ci yow dem senegal suba am na ñu nek senegal ño xani bu ñewon ci yow ñibisi tay kon nak lepp manam ni la rek rofante la rek ku ci nek dal fa sa xel nek rek yalla fa sa xewal jup machallah ba ba dafa melni nak ñi nek fi ñoy gonne wa senegal ba ñi bëgg ñew waaw loolu da ci am dama ko ci gis ño xamni ni dañi ki dañ fi ñew seeni baye jëneel leen ñaari jinn ñett jinn ñaari t-shirt benn gap ñukoy sol di fado duggal ci facebook wala sa ñukoy ki di ko envoyer ño xamni ni manam leer nañ seen loxo jur seen digina wala ño ay ginar la ni añu guddek becc ak yo xamni ni bo leme sax du deug ci ñom bu ko defé ñeneen ñi seen xel ci loolu lay nekk yaakaani europe nexé na nonu fekk na demé wu non ku ni la nakari na tamit waye waxul la waye ku la neex na ba yegg ci tamit waxul lu am manam ku ci nekk dal amna ño xamni di lay wone nekkul ci ñom kon lu ci waye di ki rek bala ngay ñew dal na nga ci am manam lo xamni lu wër lay doon ci yow te lo xamni do ko re ci jiwat lolou dal mo ci am mais bul xol nit kulay wax dara wala kulay won dara ba tax nga yow nga sukkaniko fofu ñun dal lolou lañu am ñun leen di xalal ak liñu jëfé ñun machallah jere ngeen jëf xal mi rafet nak la ay la ifal ya dale xiu kana ne taxawal taxawal lañu interview taxawal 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 Salam alaikum Baye Fall ah li may deg neex na de ila la ifal wa gor ñong lay xiaré ñi ngi xiar baye ngam jam ñam jam bo rew di la laj sa jam yaram sant rek dañuy def interview yama teresio tv manam lo xalat ci jeune joge afrique di ñew fi ci italie di ñu xalat dal jeune joge afrique dal am jom rek bëgg tekki rek lool do nga leen fi ndi de ndax jarati nako no jar nako ba tay kay magarta ñew jarut jël gal wala jarna jël gal no jaruko nuy ñep di fay ñep dañ leen wax na rew mi mom jeex musul len rek moy jeex len moy jeex doole moy jeex waye rew mi 5 ans ci ginnaw amon nañ problème parce que crise mais légui rew ma ngi sukkuluko bo xolé fi ma daan dem di gis mori taxaw ci parking ñep gisuto fa parking manam moy woré nak ñep nga liggéey ki ka bëgg liggéey nak boko woré di ng ko am boko warul nak do ko gis mak tok sa keur nan rew mi jeexna ki lu boye bo talès bo xeyé 8h pile djel car bi yor say curriculum wor di day bala mat 1 mois ken wola na la kay liggéey dinañ ci gis nak ñi tam nan bëgguma liggéey bi waye nak lima gis ni rew mi mom mi ngi sukkul ko waat def ko ñaar way bëgg liggéey nak wala ki bëgg am xaaliss ta du sonu ak ki am da ko bëgg liggéey dafa wuté di nga gis ño xamné nak dañuy bëgg am xaaliss ta duñ sonu ñoy tok fiñ tok nan rew mi jeexna wala bëgg lu yomb mais boudé yow da nga yakar sa ñaari loxo yi yalla may la ak sa doole fo waré liggéey ding ko am ta bo liggéey inshallah li nga xamné mom nga bëgg am nga xamné bu ngay joggé sénégal amna lo war amna lo bay ginnaw nga xalaat loolu ñew fi na liggéey mo taxaw jog bo liggéey inshallah bo waré liggéey ding ko gis ta bo liggéey di nga dimbal sa njabot gën dimbal ñep waaw ñolé sandi la gërëm sun grand frère li nga wax amna solo lool comme niñ koy waxé rek ñoo ngi fi ci Fano Metaurilia don def micro territoire don laacté nak kon nak dañuy ñew ci ko xamantene moy sun référence moy sunu idole moy sun lepp ñu nan ko papa gal ñu lay xiar di la présenter sun télé bu bes bi ñu nan ko yama teresio dañu amone ay laté yu ñuy def fi di def micro territoire moy manam ñe nek sénégal te bëgg ñew fi ci italie te dañuy dégg réew mi jeexna ñu doon la laaj sa idée gannaaw bañ la nuyo ah jërëjëf ablay dégg nañu kaddu yi dégg nañu tamit wax ji ginnaw bañ sante yalla djuli ci yent bi sante serigne touba bu khadim rasoul bu wéré wér ñu ngi leen di nuyu ñepp di leen ziar li nga wax nak lu am solo la manam ñi nga xamanteni si manam ño nek senegal dégg ñu ni réew mi jeexna te ñu bëgg ñew ah ñun dé comme ñi ngi ci réew mi mënu ñu wax kenn bul ñew ndax réew mi mom manam ku fi sa wërsak nek ku ne bu ko yalla tuddé di nga ñew del ci ko waye nak fimné ni tol nañ situation bo xamanteni si la won nekkon ci réew mi yaakar dañu amone duma ni nak woneeku na waye nak amna lo xamanteni si lu bari nekkatu fi ndax rew mi bu ndeuk yermande jeufi nekkon manam lu ci bari dañna lolou dal moy li nga xamanteni si mo fi nek kep ko xamanteni si nak bo ya nga senegal am nga ci lo meuna japp na la yalla ak yenente bi dimbali nga japp ci bu baakha baax lenen li ci top nak moy li nga xamanteni si mom nga ma wax legi muy nouvelle bu neex muy tele bi ñu ngi len di ñaanal ca kaw ca kanam bi jaay sayyidina muhammad barke serigne touba yalla na bok ci tele yi gëna siiw jere ngeen jëf amen ya ma teresio batay fi ñong ci metaurilia di def micro territoire bi
dama bëgg nga ñëw ñu wëyel nak ndax dama gis sama ben grand bo xamantene fo jaar tay ji mu poser ko question sama ben grand bo xamantene mo ngi ni taxaw tay ji fo jaar mu poser ko question ñu na ko sama grand bassiste ma ngi lay xiar ak sama grand modou sabar dañu ñëw di def micro télé étoile suñ télé muy yama téré siwu légui nak da am laté buñ doon laté moy manam ñi nekk sénégal té bëgg ñëw italy yow tay ji bo len doon xélal lan nga len ni xélal nalen mi tok fi mom gayen dafa metti mi ngi non wala buñu jaar tan jaar ci yoon bu clair quoi yoon bu bax bay jaar ci geej gi parce que geej gi ku nekk gis na limi indi ah mom du yoon quoi pour li ñi ki jaar ci geej pour ñeu europe parce que déjà bo ñeu europe aussi gis nga li nekk donc presque mëna né ay prisonniers len ñu ci ay camp yo xamné tay ñu fa ay depuis 2 ans 3 ans donc amul ben solution donc fofu du solution ku ci mëna jaar ci voie bu baax na nga ñew yalla may la nga am keet nga ñew liggéey batay rew mom xewal yaam fi ba légui donc fan jaaroon lañu jaar rek mais ñew mom pour nek ci ay camp di nek ay réfugiés yoy mom man mom ci ñu jëk xex lolu ci la bok donc d'accord ci lolu waaw mais dal ku mëna jaar ci yoon bu baax pour nga ñew mëna am keet mëna liggéey bu baana mais bo fi ñewé pour nek clandestin mom donc c'est pas intéressant da xalé day xol li nga xamné ni arranger nako mu nek ci lool mais lu ko arranger wul bum ci teggu non dafa dafa metti trop migration dafa metti quoi ah rewmine mom fi neul fi nek moy kenn ko ne sa wursak dal rewma senegal fi ne am nañu fa nek lo xamanté ni añu suba mënuñu ko lu jënt fi même sauce kon nak fuñu way ma nek dal gëmal ni borom be fa ne waw mom ab dox la rek lu joxaj nañ ko ci def lu joxajul ñu xamni loolu xaju loolu dal la len di wax man waw amo fi nek fa nek day xelam nek ñew fi mëno ko wax lu mu dekk waye nak ñew geet lén la lay xamal mbax amna ño xamanté dé bañ fi duggé xamné sa papa ci la seenu liggéey doora commencé ci la seenu liggéey yaax amna ño yitt ci la seenu liggéey yaax ko ndax dañu ñew dugg nañu mëna dañu genn kon nak loolu suñu borom dal moko dogalé nonu kenn ku nek dal yalla na bu yalla bu wax ci sa wërseuk dal wa ñu ngi lén nuyut lén ziar wa xana lén wax ni mom mom aduna mom ku ne fu sa wërsek fu mu nek rek di nga ko fekk quoi inshallah mom liggey rek moy deug mom ku gëm li nga nek te fi nga nek nga gëm li nga doon mom yalla mëna la dimbali dal mom nga nek senegal ak nga nek fi ak nga nek fo mënti nek ñoyam mom fo mënti nek te gorgol ak yalla dal dimbali lool la gëm quoi lool lay conseiller jeune di conseiller sans vous luma len ci xalal ku japp ci dara na ñew way ku japp ci dara na tok waaw ginaaw buñu santé yalla julli ci yonent bi sante sun ñaari wajur sante serigne touba cheikhoul khadim sun yaakar tay gënal di wax rek ni manam nit mom fi ak mi ngi dundu rew mi jeexna man wax jeexu la ko japp ndax nit en tant que mi ngi dundu wërsegam jeexagul ku sa wërseg jeex ko na nga bayiko fi leneen li ci top moy tukki mom bi ci gën bu tege ci aw yoon ak leneen lu dul tukki lu tege yu tiw yoon lu ne lolo baxul ñi wax kep ko xamanteni da ngay xalé te defulo dara senegal bo mané tek say mbir ci aw yoon te ñew bo diké mëna am lo def mo gën ci yow képp ko xamanteni nak dara dess ci loolu jël say mbir de ko tek ci ay gal ak ay locio ni di jaar ci ndoxo ko dik man xamna lima di bawol tax dañu xamul ndox ñun waye dal liberté wor moy conseil wumako bu yalla bind salam alaykum papa nuy nañ la dañ doon def micro territoire doon laté ñe nek senegal te bëgg ñeu europe te bo ci gisé lu ci bari nouvelle génération bel té nañ xalé moy nek magum ëllëgum rew kon bu ñëpp né fess ku fay dess log ñu lan laaj bo len doon xelal lan ngeen leen xelal bismillah papa lima len di xelal dal moy ku ci nek and ak sa xel te dal te xamne rew mi fiñ tol ni ay jafé jafé ak ay ciona bari na fi waw duma ne kenn bul ñew nak waye boy ñew nak ko tek ci lu leer jaar ci yoon wu leer yoon wu woor mo gëna woor ndax yeen ñepp nga ñew bo legge kuy def ci rew ma gal yi baxul nañ bayyi gal yi ku am nak yoon wu leer ñewal wallahi alhamdu bo ñew loolu la yalla jox nga xamne loolu la jox waw ma ngi leen di nuyu yeen ñepp di leen gëreem di leen sant rew bi dem metti na metti way go xamanteni ligay fay ci million bay ñew fi bo ci defé dara ragal na di bo togué sénégal bi nga liggé amna nak ci ñimu metti amna ci ñimu tané sante yalla dal yalla sante yag suma digal kenn ngay jël gar pour dugg europe jaruko ndax bo len démé sénégal da ngay ni wané ay fatou ngén kon nak bo len nekké fi da ngay na wara wané né mom ngén doon ni dal ñun duñ fi ñew yag fi ba am fi suñu teranga indi fi suñu doom ni bu kenn ñew ku mëna ñew na ñew mé na jaar ci yoon lima kont dal ñi jaar ci gal yeek jaar ci suuf yi lolu xaru la han lolu mom bu ko kenn def fu way mëna tok bu lijeenti am ay keer yoon yo mëna jaar te ñew bu la nexé nga ñew fi mom rew ma ngi ni rew mi nak mom metti na metti a jamono ci bopam mo metti jamono mo metti
maleen di wax rek ku ci nek jeune tamit tollu ci jang nga gor gorlu japp sa jang bu baakha baax ndax jang yagut te jang tamit baxna ah ko xamne ni tamit da nga nek senegal tamit am possibilité ñew ci rew mi ah mom tamit mën nga ñew rek dakk ci sa wërseuk waye bo naré ñew ci ay jafé jafé man dama leen di diggal kon ñu tok senegal jëm waxlu fofu ak jëm fa gor gorlu yalla dalé siw kana né mais xam nga lolu mom ça dépend ci situation nit ki parce que ki nek ci senegal bëgg liggéey té amul liggéey tam su amé possibilité mëna ñëw ci réew mi baxna ndax kenn ku ne ak fi sa wërseuk nek amna ñu nekkon fi joggé nañ fi tay dem nañ senegal tok fa ñu ngi tédd amna ñu nekkon senegal yag fa lol def lu ne mu ñu am dara bu ñëw fi ñu ngi tédd mais mom duma encourager kenn ne nga am fa liggéey bu baax japp ki dara bay ko fa di ñëw ci réew kok mom duma ko diggal kenn mais ku fa mëna nek te amulo lo def amulo ben liggéey bo xamé woor na li mën nga ci am lo sutro bo leal dimbulé bo mëna ñëw ci réew mi tam nga ñëw am sa wërseuk comme ñëpp ya ah ya ñal def sutura xewal nak ba ku fa nek am fa xewal ba mën fa tok sax tayé ñëw fi na wa lool mom lañuy ñaan mais nak situation oblige ku ne xam na ni fim tonni Europe ak Afrique bokku deug la il y a une politique bo xamé mu ngi ci biir mais politique bi ne ci biir tam lu mëna mel tamit du té nit ki mom bu wax deug joté nga wax deug buñu sañon tay ji fi Sénégal tollu ni da koy rombu ba tal melni ni Italie mel tay mais nak comme il y a une grande différence bo xamé amna ci biir na ñaan yalla rek ci trois téwul ba kenn ku ne rek ni sa wërse nga jot jeune ya nek Sénégal té bëgg ñëw fi Italie té gis ci li ñuy jaaré anam bu day war dal di jël gaali té bu ñëwé fi tamit ci camp yi lañuy nek rek comme ay prisonniers lañuy dundu légui yow bo na xélal ñu nek Sénégal en tant que jeune lo lay ni wax ah man day wax deug yalla mom ginaaw buma leen nuyo yeen ñëpp damay wax mom xana moy Europe mom bo fi ñëw mom bo fi jaaré ci yoon bu téggu ci yoon manam nga jaar ci nga ci yoon bu valable dal nga ñëw bo fi ñëwé am ay kayit fi bo fi ñëwé déjà amo kayit rek dafa metti da ngay nekk ci ay parking nga fi nekk di jaay ay kawas di jaay ay ay fasolet ak ñu kenn xamul te yoy yëpp dal bo la ci ñu lay jann di la wax lu neexut di la wax lu la xamni dara du la ci neex do ci mën dara ba bare tamit jeune yi nga xam ni jël ay gal mais lu ko fi jaar europe bi ni ñew jël ci ay gal fi ñew amo kayit nekk fi ñu lay yobbu ci ay parking ngay joré ay fasolet ay yoy jaru ko quoi de senegal barke serigne touba bo gëmé sa bop mën nga ci genn senegal bo gëmé sa bop dang ci genn senegal mais xam nga rek jeune yi da ngay tok xeyit ci ataay suba ngol bo ci wax ma la dëkk bi amul liggéey quoi mais dëkk bi amna liggéey def fis bo joggé wonu serigne touba da ngay liggéey mais bo togué fi nga tok bay kay yalla tamit do la fi fekk yalla do la fi fekk awé mom da ngay jog bo joggé bo nekk dara yalla fekk la ci waye bo togué rek mom non dara do la ci fekk mom doli gor gor lek gem sa bok ku ci gem sa bok mom di nga genn xamni europe ak senegal fi fa yam dal waye nak man duma wax kenn bul ñew ndax yalla bind leena ño xamne seen wërseuk fi la nek ci deug waaw deug la waaw parce que ku yalla bind leena seen wërseuk fi la nek ala ku ay di jël waye nak bu ñew fekke la ñom ñu ngi ñew nañ ko jaayale ci yoon rek mo gën xam nga nañ ko jaayale ci yoon waaw waye nak yalla baxna dal waaw ndax rew mi mom fim ne ni metti na waye nak ku nek sa wërseuk fu mu nek ala kuli ay di giñ ko deli mais ñom ni nga xamne no lañ bëgg défé affaire yi du nonu né nañ ko jaay la ci yoon nak ba ñew ci jamm ak salam werna mo gën waaw wërseuk nak mom fu nit nek sa wërseuk fekk la fa ñi fi ñew tam dañu bëgg tekki bëgg am jom waye mëno fe nek naan kenn bul ñew nit ñi da nga ngay tekki Sénégal nit ñangi tekki fi naka mok nu mëna démé rek nan ñaan ku fi ñew rek li fi sa wërseuk yalla jox la ko ta muy doon sa jiglay waye gal nak mom defena ni jëlatu ko mom musu ko jaar sax nak kon nak mbokk yi ñoo ngi ci cappandaw émission bi ñoo ngi fi ci Fano Metaurilia li ñu fi dajale won tay ji moy ay déposé carte d'identité doon def micro territoire di laaj ku nekk sa xalaat ci immigration man de damay wax à connaissance les causes yaguma fi yagna fi ndax sama papa ma fi indi waye limay wax moy ku meuna ñew ñewal waye bo ñewé nga tek ko ci yoon té nga baña ñakkal sa bop fayda xamné nit nga être humain nga gëm sa bop et seul le travail qui paye
bo fi ñewé di talal loxo la suñu gelwar waxo néna benn baram buñ talal ab joxal wayé juroomi baram yuñ talal ab yalwal la té man duma ko def kon bo fi ñewé te gëm sa bop lo fi bëgg am di ng ko fi am kuy wut rek kay am ku xamone fan la nak da ngay tok mo fekk la fa ba nga dem fa waye dañuy wër ba xam fan la lolu lañ amul luñ leen fi wax di leen dig dajé yeneeni émission yaama téré ciow tv xana neex